الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين على خدوم سيدنا المختار منحتم بشرى لنا محشر الإسلام كلهم إن ينتفي الدر والبأس والهدم Cheikh ñëw na Daaru Salaamin Bamba nuy si na leen bëgg leen te sant Sëriñ Tuuba te dellu damu jóg leen siyaara ji Cheikh waa réew mi sargali leen Alaaji Cheikh Anta yor nay mbóot yu rëy yu lamu marhaba yaa Seexu Anta mbaa te jàmmu nga am maraaj la waa segu ak ñay korka kay xeramu mas Mbàkke cay li nga daj ak yan bu rëy bi nga fab dangañ di wéy te ne woo way man sigil te damu mas Mbàkke yan bi nga deññaxloo te metti fi nun ngir dees ko daa jooy nga def koy ree ba far nu ramu mas baal nu àq sa yan bi diis na gann fi nun sa xol bu set bu wayaf boo tax nga fawxa ko mu yaa takk ndomba ga yaa nos ruuya dàq wasal nga nayi góor ña tëggaale fut la tey ci lumu mi daaya xutba ya rangoo won takkaat nga ko tey yaa toog calal ba ci baatin bis ba nag nu ramu tukkal walaf ne kwaatan ngaax ya yaa di donoom na toodi ngaaxi Sëriñ Tuubaa ku peese damu yow sëf nga sippi nga jaajëf Mbàkke peese nga tey siñaf na say bong fa diiwaan not nga fay ngërëmu biddi nga won ba nga fiy jóg dem di weeru Badar leeral nga waa segu ñëw di jant teem nga fu mu biddi nga won ba nga fiy jóg dem di weeru Badar leeral nga waa segu ñëw di jant tiim nga fu mu Seex Bamba noon na murit saarix du dégg wolof yaay wamata ba ma koob xaayak segoo ngéremu juróomi at ya nga am foofee jëneer na ci yow noorul jalaali sa leer gi wër na képp ku mu kenn dootu lëndamtu maam Seex jant baa ngi fi nun leeral nga duniyaa waxraa Mbàkke yow gëlëmoo leeram nga faw xana leer ak jant dahwatahu yawmal xudoomi keroog saytaane reccu na mu jumaada loolaa la ñëw Daaru Salaami bisub bibeer juróom ñettu fan suuxal na jant bu mu busraa faqad saala xusnul xalbi ma alamin wa laylatul fikri hanha maatat sulamu istayibul xaybi anna saarata hadarin wa huwa allasi laa yasaalu daara yuhtaramu fàddoom ga ak del si gaa ñaareel na Bamba defoon fa Bamba wàccoon la wàccaat seeni mboota la mu bisub keroog ku nuyoog moom tabi jannatahu ngir moom wilaayaam nga ak sañ-sañ balandi na mu Seex Anta wat na ci baatin gaaya daa wate mbir ngarandu wa saahir gaaya daa bala mu naataa nga ak si na tey bekkoor bi dàqu na tey lislaam ji yëngu na tey yéen bañi moo naka mu sun ruy dekki na tey sun xol yi sedd na tey sun noon yi rus nañu tey dootuñ sa bokka damu sun mag ñi bég nañu tey sun ndaw ñi bég nañu tey ree nañ ba kekku te dañ daa jooy ba far xalamu asayxu Anta rafion siiti sooni amin ayatuhu kallahan ityaaniha qalamu xarmul xuróoni imaamul xawmi saabiquhum liqunnatil majdi wa xaalimul alamu maamanta wàcc na bii yaaram sa gan du ko jur yaa donn kunti muxtaar mañ la tudde mumu seex ak seef ak tubaab yaa ngi lay siyaara si tey sa noon yi mokk na santal yàlla yaa xalamu may ma ngërëm ci Sëriñ Tuuba takkal ma galan seexal ma suuxat ma bekkoor naa te yaa deramu way Mbàkke naddil ma fii duniyaa wa aaxiratin luful xibaari su xayroog tabbanaarimu buur yàlla may na la may goo xam ne dootu ko may kuy nit ku ñuul nan la raamaatal te far kayamu nguurug Suleymaan kamaal ak taar ba Yuusufaam la yàlla jagleel borom gaawaan ba muy toyamu jagleem ga jiitu na ak feeñam bu leen ko di roy def leen ko muy mislu sul xarnayni mbaa arimu moo xam ba ngeen xamagul moo am ba ngeen amagul moo raw ba ngeen dawagul gën soxna yi baramu ci ak rawam la rawan seex yi di dàq ba tey
yàggees na ko yuuxu naa ñay waa ngi moo xoramu la seex yi moom lañu daaroy bure ñoo di ko roy tubaab yi far di ko neexal seewi naa ko numu musoo bu tër bi ye wéy fab yoonu parti yaray ba xëy di xut bu samaanin wii meloo xoramu buurub julit la amirul mu'miniina na xam lahul wilaayatu wal irfaanu wasiyamu lahul inaayatu musmiitat tamaayumuhu wal manu mushabbahata saaba wal karamu yaa saahibal karam ibni saahibal karam ibni saahibal karam ibni niman lahul karamu yaa saahibal karam ibni saahibal karam ibni saahibal karam niman lahul karamu yaa saahiban ni'amin saahiban ni'amin ni saahiban ni'amin liman lahu ni'amu yaa saahibal hikam ibni saahibal hikam ibni saahibal hikam liman lahu hikamu yaa saahibal himam ibni saahibal himam ibni saahibal himam ibni man lahu himamu komos ni carfal di songoog Seex balaa jota xef Seex Bamba nër meel ko muy gaynde ña lóor gu yemu komos ni carfal di songoog Seex balaa jota xef Seex Bamba nër meel ko mooy gaynde ña lóor gu yemu waajale interdit nañ ko barab boo xam ne dootu fa jóg iblisa ngay xëyamu gaalam ga tarde na tey partim ba perte na tey bandam ba perde na tey yow yaa ngi fii gërëmu waa ji la entere ña ngi koy teeru tey di teral muy tiitaroo ki nitam ñuy arme muy xalamu taalam ba takk na tey xappam ga sol na ko tey ateem ba dog na nangoo muñ day waral nga damu xar baax ya moo saawanan Firawna feeñ na fi tey xam nañ ni mbëtt duma sam bar ci lépp lu mu sayxun karimun muhibbun lil xadiimi wa muxtaarun min al qarni ma'ruufun lahu ni'amu huwa allasi ja'ala rahmaanu rahmatahu fihi wa awdaha siran fii yaktatimu laa saala ruuxan wa rayxaanan wa raw ilaa fa yajibul jadba xan qawmin lahum himamu laa saala rawda rayaahiin naruufu lahu daani simaarin naam yusra bihi diyamu taxawlu naa fii ma far santal la yàlla te far santal la Seex Bamba ndokkeel Juuf mi tax nga damu yàllaay borom kun Sëriñ Tuubaay kanoom gi nu yor yaay bal ba tey ngalandooy puutar ba tàkk na mu jasaaka yow ngalandu rahmaanu rahmatahoo yaa andi seexanta yaa am war ma yaa xoramu lislaam ji bég na ci yow nasaraan yi bég na ci yow waa réew mi bég nañ ci sag ay yàlla boo falamu yow doo fu député buy ñëw dëpp ndab yi defoon yi baare yàlla na nga sut aw fan moroomi semu mbooloo ma gaaye belees interdit woon ba ñu dem yaa tax ñu del si ci réew mi mat nga njiit ci fu mu Muusaa xadiimul Mustafa la fi way wii di sargal boroom gaawaan ba far di damu wasalli rabbi salaatan lantihaa lahu halal la si hubboo lillahi munhatimu wasalli rabbi salaatan lantihaa lahu halal la si hubboo lillahi munhatimu wasalli rabbi salaatan lantihaa lahu halal la si hubboo lillahi munhatimu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin